baaraam nijoor bi. bii baaraam nijoor. laaj ko sëtam bi. suñu seexu naa mooy sëtam bi waaw. dégg naa toujours nag ñuy wax tànk yi dafa may cat man gisuma tànk Baye Hassan Salam moo may cat de. déedéet. te tàndarma ji nga gis. benn tàndarma moo taxaw ni. moo taxaw ci baaraam moo ma ko won si sama bët. mu ngi nii sakk fii garab baa ngi nii. xam nga garab yii léegi xam nga lii nekk nii si suuf dem na ba ci kaw mu soog a may cat. du gis nga ko de. waaw gis nga léegi mu ngi nii. mu dem ni ba mu taxaw. mooy bànqaas. mu am cat bu dem ni. am cat bu dem ni. am cat bu dem ni xam nga nekk na ñett. am cat bu dem ni am cat bu dem ni juróomi cat moo nekk. juróomi cat yi nag. kenn du la ko wax sax bu la wanee ba ne bu mu wax la xoola garab tàndanama bi. boo ko seetee nga xam ne garab tàndanama la. ndax kii yi ñu si joué rek. nga koy xamee lii daal garab tàndanama la. waaw mais nag si baaram bi la nekk. bi fii la nekk. jëbi. xam nga nekk na. ñette mandarga. am na nopp yi. am na fii. waaw am na fii. fii. ci du yenn nijoor bi ci suuf waaw nijoor bi si suufam. foofu benn pax moo fa nekk. nee na dañ ko feteloon si badara. dañ ko jamono ab xeej waaw. waaw bu la koy woon. day jël sa baaraam. mu ne la dugalal fii gis nga boo dugalee sa baaraam fii si bon boobu. dina dem bu mu yegg si fii. baaraam bi yëpp dina dem ci biir bu mu yegg si fii mu ne la fii lan ma jamono. xam nga nekk na ñett mandarga beneen bi ñaari mandarga yu des. daf ma ne Jeynaba ma ne ko mu ne gis nga sama fii. ma ne ko mu ne ma xool ko bu baax. mu ne fii yàlla def ma bindal. fii laa ilaha illallah mu ne loolu lan ma bindal fii. mu ne sama gannaaw. Muhammad Rasulullah sallallahu taala mu ne lii si sama borom lii si Muhammadu Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam mandarga yi yëpp wan na ma ko. waaw di nga gis fii nag foo xam si moom fii dagg. dagg waaw. waaw di nga gis fii si bopp bi dagg. ma ni ko pap mandarga bii nag mu ne ma kii du mandarga. mu ne ma kii tukulóor li ñuy wax feebar boobu di am ni. giir. waaw mooy tukulóor lu mu koy wax. waaw ko ɓuutar ko ɗo no wiyete naarinde. waaw tukulóor daf koy wax naarinde. olof mu koy wax giir waaw. waaw buddi jëf neew waaw. moo nekkoon fii. waaw dañ ko opéré hôpital. ñu opéré ko xotti ko dindi ko. waaw gis naa photo bi. man maa gis mbir mi. ma ni ko waaw papa mandarga bii nag. mu ne ma kii. de benn feebar moo nekkoon fii mu ne ñu dindi ko. mu ne waaye si suufam. kanaa gisuloo du amuloo bot seetal bu baax. ma ne ko gis naa fi kay lu mel ne lu ñu bind ay bind. mu ne ma lii. laa ilaha illallah. mu ne ma kaay gannaaw ma ñëw gannaaw mu ne seetal bu baax ma ne gis naa fi ay tere kay mu ne Muhammad Rasulullah. kenn waxuma moo ma ko wax. alhamdulilah. mais fii nag. feebar moo lan ko dindee. dëgg la mais Seydi Thioub ko ne xam na ne sëriñ bi ñëw na Fuuta ba tey. foofu xam naa ci liñ tëjee mooy diggante bi mu ñëwee njum fekk la nga foofu sa kër ngay sëy waaye ñëw na fi ñëw boo xam ni bi nga ko laajee ni ko bàyyi ndax xanaa dégguloo pël ñëw ñu foofu. waaw kay ñëw na Fuuta. bu mu ñëwee Fuuta sam kër maam la njëkk a wàcc si Fuuta. mooy njum. bu ñu àndoon di nga gis néeg bu mu nekkoon. néeg bu mu nekkoon. si njum kër gi. di nga ko gis ba nga xam ne fii la Baye Hassan Salam wàccoon. man nag dafa dem wëri Fuuta bu mu dellu si. dafa dem ba dellu si. mu dem njum dem ziyaare Alaji Mamaaw. mu dellu si fekk ma sa kër ga. ma ne ko Baye bi nga demee Fuuta yow dégguloo pul naka ngay waxante ak ñoom. mu ne ma Jeynaba ma ne ko mu ne pul yi lu ñuy wax yëpp dégg naa ko. mu ne wante yàlla bu la yabalee si ay mbindeef nga wàcc si ay langa. ma ne ko mu ne langa boobu la yàlla yabal na nga ko wax. dëgg la mooy ay alxuraan boobu suñu borom di wax naan wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani xawmihi yàlla ku xeet ku ci nekk rek yonent bi ne fa mu la yónnee langa ba ñuy làkk loolu nga am ndigal làkk. mu ne loolu moo tax ma yore ndigal di wax wolof. ndax dama wàcc si ñoom. mu ne wante man langa bu nekk si adduna buñ ko waxee mun naa ko xam naa ko. mu lakk tukulóor bu mu set wicc ma ne ko ba yàlla kee nii tukulóor mu ne waaw
nga defal ma ci ku daal mi nanta pulaar ma ne ko yow nga dégg tukulóor toujours mooy wantak yu wolof mu ne yàlla dafa ma yónni naa wax wolof lii lu leer la. est-ce que. moo tax man. du ma waxantu si Baye Hassan. déedéet damay wax si lu mu waxoon. bés li gën a yéeme ci mbir mi mooy. bés dafa ànd ak Seexuna Salaam ak suñu Seynu. biñ jaaree ba ak oto bi. yaakaar naa ak Mourou Mbacke bokk ci woon sax. ñu ñëw ba ci ab dëkk yu am ku ñu yónni. ni ko demal nga wol ma jéem moo nga ci kër gële. waaw kay. boobu seen deuxième la. boobu deuxième am la dellu woon. Ceelaaw. xam nga ñaari yoon la dem Ceelaaw. mooy bi mu demee mu bàyyi ma njaari. beneen bi bu mu delloo Ceelaaw. boobu man maa ngi njum. bu ñu gëjante nañu ay weer yu bari tuuti sax def naa ne. mais kër bu ñu demee yëguma ko man. ñoom danoo dem ba Ceelaaw. ziyaare Cerno Mama ba pare. ñu jàpp yoon bi di dellu. ñëw ba si njum. Seexna Salaam mu ngi dund laaj ko. xam nga lu am seede moo gën a neex wax. dëgg la jub boobu. Baye Hassan Salaam la. Seexna Salaam Siré Belal Jaw. Siré Belal Jaw moo daan dawal oto bi. oto bu weex tal. Siré Belal Jaw mu sol kaftaan encore bu weex. ñu ñëw si àll njum bi. foofu la oto bi taxaw. Baye Hassan Salaam mu ne ko gis nga kër gee. demal nga seetal foofu jeene bu cub. te boobu man gëj naa ko de. gëj naa ko. wallahi ndax boobu gëj na kii yeex naa dellu njaareem. léegi nag Siré Belal noonu la bàyyi oto bi fale si àll njum bi mu jàpp yoon bàyyi Seexna Salaam rek ak maama. mu jàpp yoon bi bu mu yëg si. bu mu demee bu mu yëg si dugg si kër gi daa di nuyu man ak sama maam ñu ngi toog sama kër di sal. waaleykum salaam. bu ñu toogee. man ak sama maam moom Siré Belal mu yëg si mu taxaw. mu nuyu ñu daal di koy nuyu. mu ne man de dem fii seet ku tudd jeene bu cub ma ni ko man la lan la mu ne ma Hassan Salaam de moo la soxla. mu ne Hassan Salaam njaareem mu ne Hassan Salaam njaareem mu ne ko mu ne waaw sama maam fi ñu toogoon sama maam dafa waaru naka la Hassan Salaam xamee xam maa ngi fi te kër googu Hassan Salaam musu fa dugg naka la yónnee nit si këram loolu daal jaxal na woon sama maam. léegi nag sama maam mu ne ma demal nga wuyu ko mais wax ko nanu ñëw ñu yendu fi bu ñu jàll de nanu ñëw ñu yendu fi ma daal di ànd ak Siré Belal ñu ñëw bu ñu yegg si Baye Hassan Salaam. mu ngi dugg gannaaw Seexna mu ngi toog si wetam Siré Belal rek moo nekkoon si bopp oto bi. ñu yegg si nag ma daal di koy nuyu bi ma ko nuyee ba pare ma ne ko waay Baye fan ngeen jóge mu ne dañoo ziyaare woon Alaji Mama Aw ma ne waaw wante ñëw leen si kër gi gannaaw yàlla indi na la fi boo gisante nañu te yow kër gii nga yónni kii yow musuloo fa dugg de mu ne Jeynaba man yàlla xamal na ma lu ma musul gis ma ne ko ñëw leen nag kon ngeen yëndu foofu mu ne ma déedéet tey Podor la ñuy yëndu laajal setam bi kër boobu kaddu boobu la Baye Hassan Salaam wax mu ne ma Podor la ñuy yëndu tey mu ne ma Jeynaba ñetti nit mu ngi foofu sooy maam mu ne kenn kii mu ne boo demee nga ni ko bu defee dara na noppi bu defee dara na noppi waaw maanaam bu defee lu baax bu mu ko wax bu mu wax dara mu ne am na ñeent fukki at amul dara si yàlla ndax lu mu def day wax te loolu day yàq defin mu ne boo defee da ngay noppi mu ne sa beneen maam mu ngi foofu tudd kii Fasal ak Kajata Bayti waaw ak Faati Bayti mu ne ma Faati Bayti kooku lu ko teree gis aljanna rek dee mu ne kooku si nit aljanna yi la bokk buy dee rek muy gis aljanna waaw kooku nag nit yàlla la xaalewul dara te nu mu ko waxee noonu la mel noonu la jëmma mel mu ne ma kooku bu dee rek aljanna rek ci la jëm mu ne ma Kaja Dono boo demee nga ni kooku na bàyyi mer mu ne ndax mer dina ko topp bu mu yàqal ko lu mu naroon am ne ko nit ku baax la waaye mer bu ko bàyyul def ko yàqal mu yëkkati benn téere bu ndaw mu def nii si poosam génne ko mu ne ma gis nga kii ma ne ko mu ne def ko si sa bopp ma daal di jàpp téere bi ma ne ko waa papa kontaan naa lépp nag mais li nga wàccul ba yëg si mu ne déedéet tey Podor laa yëndu waaw mbir mi keroog foofu la ma tàggoo
waaye duñ jeexal te waxuñu témoignage seere yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci njaboot gi ku ci mel ne sëñ Cheikhouna sëriñ bi lan la waxoon ca moom. waaw Serigne Cheikh. Sénégal mënuñoo fay sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ne alxasam li muy rëy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom sëñ Salam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko sëñ Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni sëriñ Touba mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatu sëriñ Touba la.